acca grand combat baa ngi noonu ndeysaan Petit Kona Boy Melex Petit Kona moo woon gannaaw acca Boy Melex ngeen jàkkaar lool def sooga nekk la bàyyi ko arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi bi mooy grand combat bi mbokk yi 5 avril 2025 ici à l'arène nationale le promoteur Amadia production ndeysaan Petit Kona Boy Melex ngeen jàkkaar lool acca mu ngi noonu ndeysaan arbitre bi lay xaar arbitre bi tey présentation bi lay xaar ndeysaan mu ngi noonu Paul mooy arbitre combat bi ndeysaan ku ne yaa ngi ñaan nee naa la ku ne yaa ngi ñaan acca nee na leen ndax pare ngeen bu fekkee pare nañ ci drapeau bi drapeau ba léegi ci la ñu toll ndeysaan wallaay 25 fii ci arène nationale 18h08 moo jot acca dëgg loolu ndeysaan ñaari mbër yaa ngi ci géew bi ko ñaari mbër yaa ngi ci géew bi acca jeex na léegi lu des arbitre bi sifflé combat bi moo des grand combat baa ngi noonu Boy Melex ngay fecc Boy Melex yëngal nday supporteram Boy Melex yëngal nday supporteram nee na leen pare nañ acca mu ngay jaayu acca premier combat de la soirée grand combat baa ngi noonu mbokk yi mu rewa dem na tam waxi ma dem dañ taali ba door na mbaam lu way doon jaay kay mu yomb nee naa leen yooyu produit yooyu taane xeeñ Petit Kona ak Melex ndeysaan acca Melex ak Petit Kona Boy Melex moo ngeen lu am lu rouge lu daldi rango sengoor bu rouge lu waaye Petit Kona moo ngeen li nga xamante ne ni da cee takk lu jaune acca pied droite ñoom ñaar ñëpp ñaari droite lañ teg acca Petit Kona ak Melex acca Petit Kona Boy Melex Petit Kona Boy Melex ndeysaan mbokk yi Petit Kona Boy Melex ndeysaan acca mu ngi noonu jërëjëf Bamba Borom Ziguinchor sama doom la waaye Bamba Borom ji foncé Dalifort sama doom la waaye ndong ba du jàmm sekk borom Ndakaaru acca Petit Kona Boy Melex Petit Kona Boy Melex door na jëli na ko dajaliñ laa ilaaha illallah takk na ko loolu baaxul déedéet bëgguma Petit Kona waaye Petit Kona man bëgguma yow kii doon njool laa ilaaha illallah